mbooleem lu dul ku ñëw mu faj aajaaj. mbokk yi ñuy seetaan ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfalaat bu baax a baax comme niñ koy defee saa su nekk rek ci ànd bi nga xam ne toujours yéen ak ñu koy toppandi ci seen site internet bi di Serigne Babacar Diop TV ci waxtaan yi nga xam ne dañ koy seq ak nga xamante ni mooy Serigne Babacar saa su nekk muy jëm ci li nga xam ne lépp loo xam ne sax dafa jëm ci wàllum actualité wàllu ay ñaan ak yu ni mel ak loo xam ne dafay daal di jëm ci wàllum wér-gu-yaram toujours ñu ciy ànd ak sëñ Babacar sëñ Babacar amaan nañ mbégte bu baax a baax di seq ak yow waxtaan di lay nuyu di bàyyi nga nuyoo ak bokki internet yi ñuy seetaan. auzu billah bismillah inna walillah wa ma tawfiq illa billah xaw nu ko yaa muhin wa bika nastin di leen nuyu di leen fay di nuyu Sénégal gi yëpp. jërëjëf sëñ Babacar tey nag dañoo nar a ñëw waxtaan ci benn loo xam ne xëy na phénomène lañ koy tuddee wala ay feele yoo xam ne day am ci société bi kuy wolof wala koo xamante ni bi yàgg nga dund ci Sénégal yaa ngi dégg genre moo yooyu noonu nga xamante ni bi dafay am dañuy ñëw ci daanu maanaam des fois da ngay dégg nit ñu ne diw day daanu na boo daanoo da ngay tibb xaw ma fa nga suuf fa nga daanoo nga def nangam wala daanu yi façon yeeg yu ni mel est-ce que am na makkaan yoo xam ne moo gën wala am na loo xamante moom lay signifier bu ñu paree dinañ am koo xam ne xaj na dinañ la ko wax nga daal di ñuy waxal lan nga ci kii mais bu ñu def d'une manière générale nga ñuy jàngatal li nga xam ne moom mooy daanu yoo xamante ni bii mag la xale la ak yooyu noonu d'une manière générale lan lay doon carrément lan lay signifier. waa xam nga daanu moom. dañuy wax ne defeenu sax moo gën jaaxaan ndax jaaxaan xaweeku lay teg. d'accord xaweeku moom mooy maanaam xaweeku bu sutur bu xaweeku xam nga. wala wér-gu-yaram goo xam maanaam wala tawat goo xam ne maa nit ki dootu si jóg. maa ni mu daanoo bu defeenu maanaam bu dee maanaam bu si jëlee tawat dootul jóg. waaw ñett yi maanaam daanu si duus wala ci marché wala fam ne maanaam mbooloo la ñett yooyu benn baaxu ci. ah d'accord kon dafa am foo xamante ni bi boo ko fa defee foofu la gën a grave. waaw xam nga tey ki defeenu kooku maanaam mën nañ ne daanuwul dafa faxastalu mais ki jaaxaan dafa daanu loolu xaaweeku lañ koy wax xaaweeku moom baaxul waaw xaaweeku moom baaxul. d'accord est-ce que bala maa ñëw ci kii bi jàpp nga lii gars yi di wax ce sont des choses yoo xamante ni bi yu ajiwul fenn la boo daanoo da ngay tibb ci suuf si xaw ma boo defaree dem sangoo ko wala ay xuraafaat la yoo xam ne ajiwul kiiwul fenn quoi teguwul fenn. waa xam nga man am na yoo xam ne bu njëkk da nga koy dégg jàpp na xuraafaat la mais boo demee ba ci biir da ngay gis ne di nga gis fenn foo xam ne nee nañ kenn ci nitu yàlla yi wala kenn wala ñu ngi ko jëlee sax banaan la maanaam kii la wasaaya la quoi ndénkaane wala dara moo tax fi ne nii du lépp loo xam ne sa xel xamul ko wala xamoo cosaan la da nga koy jàppee xuraafaat. d'accord maa da nga koy gëm comme na nga ko déggee ak na nga ko xamee bi ngay xale ba léegi kii nga xam ne loolu dafa bokk ci suñu ay culture. d'accord xëy na sax mu ngi mel tey man fekk naa foo xam dañ naan la xam nga boo nekkee xale da ngay dégg naan la bu sotti ndox mu tàng ci suuf. xam nga da nga jàpp ne xuraafaat la. fekk naa foo xam ne yenn saa salaam tere na kii sotti ndox suuf ndax xam nga am na ñuy dund suuf lu mel ni ay melentaan ay sànqaleñ ak yu mel noonu. mais pourtant bu fekkee woon ne man musuma gis xaddis bi. damay jàpp ne xuraafaat la. d'accord mu am solo ñu ñëw sànq yaa ngi doon wax daanu ci mbooloo ak yu ni mel mu am benn fecckat boo xam ne dafa daanu ci genre yu mel noonu ñu koy wax nday bànnaya bu ma juumul kooku tey boo ñu doon wax ci daanu façon bi mu daanu ni mu daanu est-ce que am na ay indices yoo xam ne xaj na moom bëgg nga koo yeggee ngir loo xamante ni bii moom dina lu ab alerte la buy ñëw ci moom wala loo xamante ni bii dina ko jëriñ boo ma doon defal jàngat ci daanoom lan lay doon exact. waaw xam nga parfois nit ki am na loo xam ne bu ko arrivé nekk ak cant yàlla ci moom moo gënoon leneen lu gën pire arrivé ko loolu na tax mu gën a tuub gën a góorgóorlu ci boppam gën a fonk boppam te gën a moytu lu mu mën na gën a moytu lu mu mën ndax
loolu du bon signe. ok na gën a moytu lu mu mën gën a tuub gën a góorgóorlu ci boppam loolu nag wax la. na gën a tuub gën a góorgóorlu gën a fonk boppam. d'accord te mu fexe ba su mënee génne saabu comme sarax. comme sarax na ko def ndax saabu dana setal. setal d'accord. waaw te mu saxoo tuub mu góorgóorlu ci tuub. d'accord maa ngi gis yaa ngi insisté ci côté boobu na gën a jëm ci yàlla na gën a tuub. da ngay jàpp ne ci côté boobu ci la alerte bi gën a ñëwee ndax d'une manière générale bu ñu bëggul mu gën a leer dañ ko am message la boo xam ne que voilà dafa war a bàyyi yu ni mel daal di jublu ci li nga xamante ni moom mooy yàlla mu gën a concentré wu daal en fait ci jaamu yàlla. waaw xam nga comme yàlla moo ko nattoo liggéey boobu muy liggéeyam muy am pecc waaye du tee maanaam du mbubb la boo xam da ko war a simmi. maanaam bu tey du fecc benn heure lay doon. wala ay heure lay doon. duwul toujours mi ngi ci kaw chaîne bi. waaw duwul toujours. su wàccee day nit ñëpp dundee lay dundee. day xëy nekk kër waxtu julli da ko war a def julli ay waxtoom. tuub fonk boppam maanaam fonk boppam waaw. d'accord xam nga wax moom en général sooy wax dangay wax l'essentiel. dangay wax l'essentiel surtout que Sénégal dafa naqaree waxee. moo tax wax ji da nga koy gën a defar. gën ko fonk daal. ndax ki ngay waxal itam. xamoo ko te it yaa ngi koy laabéré te it boo sañoon itam wax da nga koy wax da ngay wax bu ko déggee itam jëfee ko loolu lañu ci jublu. d'accord bu ñu jeexalee ci xaj na ñi nga xam ne ay nit ñu siiw lañu yu ni mel xaj na bëgguñ di def genre yu mel noonu genre de suite yu mel noonu wala bokk yoo xam ne peut-être bëgg nañ ko ay musluwaay ak genre yooyu boo leen ci doon conseil ci exactement lan lay doon carrément. waaw xam nga. képp koo xam ne nii tey fa nga jëm mbooloo mu bari dala war a teg bët même boo mënul alxuraan yàlla dégg na wolof da nga ko ne yàlla musal ma ci bépp bët bu aay musal ma ci bépp làmmiñ bu aay musal ma ci bépp pexey noonu njabar du la dal bët suñu borom musal ndax fi ne yàlla moom boo koy ñaan ci làkk boo ko ñaan dina la ci wuyu. d'accord ndax fi ne ñoo jàpp ñu bëri dañu jàpp ne boo ñaanewul ci arab rek suñu borom du dégg sa ñaan waaw dañu jàpp ne boo ñaanul ci arab rek suñu borom du dégg sa ñaan te suñu borom maanaam moo bind olof bi moo bind séeréer moo bind tukulóor bi joolaa bi njaago bi saraxule bi soose bi bambara bi ñëpp yàlla leen bi tubaab bi naar bi chinois bi. c'est vrai. c'est vrai muy loo xam ne xëy na lu am solo la ci ñi nga xam ne ñoom ñooy nit ñu siiw ñeek di jëm ci mbooloo yu ñu mel ak yooyu ay dénkaane yoo xam ne Serigne Babacar jox na leen ko muy loo xam ne njëriñ lay doon ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax noonu la ñuy gërëmee Serigne Babacar mi nga xam ne moom la ñu seqatoon waxtaan bi di leen jaajëfal di leen dig daje ba suba ak jàmm kon incha allah merci beaucoup.